asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen ziyaare ci weeru koor wi te di leen baalu àq, ñu fas yéene wéyalaat suñ programme bi ñu tudde woon dénkaani sëriñ bi te di ko sukkandikoo ci MAJMOUHATOU ASS-SOUKHRA bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké dajale woon tam làmboo tontu yi sëriñ bi doon tontu lenn ci laaj yi ak dénkaani yi mu doon dénkaane ak fatwa yi mu doon def ak lettre yi mu doon bind mag ñeeg yu ni demee. kon ñu ngi woon ci suñ fukkeelu xaaj ak juróom-ñaar di 17e partie, tey ñu war a sóobu suñ 18e partie du fukkeelu xaaj ak juróom-ñett. kon tey sëriñ bi di wax ci xeeti sëriñ yi, muy lettre bu gudd boo xam ne nii sëriñ bi def na ko di ci leeral lépp ginnaaw bi mu tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ginnaaw loolu maa ngi leen di nuyu. dafa mel ne am na kum doon tontu, mu ne ko na nga xam ne gis naa sa lettre bi, dégg naa li nga wax, yàlla na la yàlla fay te yàlla na la yàlla fegal bépp lor àdduna ak àllaaxira ci daraja bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub àdduna di sangub àllaaxira. yow mbokk mu baax mi, yow mbokk mi nga xam ne danga maa bëgg, yow mbokk mi nga xam ne yaa danga may laabiire, yàlla na la suñu boroom dëgëral te dimbale la. laaj bi nga ma laaj nag ne ma ndax taalibe bi bu jébbaloo cib sëriñ ginnaaw ba mu gis kaneen ku ko gënal sëriñ booba, ndax mën naa bàyyi ku njëkk ga jàpp ci kii walla déet. sëriñ bi daal di koy ton ne ko laaj booba nga laaj nag bala ñu caa wax dafa am lu njëkk a war a leeral, mooy melow sëriñ. melow sëriñ lañ war a njëkk a leeral ba pare. sëriñ bi tax ñuy wax ak bi nga xam ne taxul ñuy wax, ni ko gaa yu baax yi di niti tasawuf yi déggee ñoom ñépp. yax bi nga xam ne moom la sëriñ bi di waaje sukkandiku di ci wax nag, yax bi Cheikh Ahmad Zarruq moo ko def. boo demee ca uddatul murid sadiq, téere boobu mu tuddee uddatul murid sadiq, waajtaayu murid bu dëggal bi, boo demee ca page 151 ak la ca topp lépp lii sëriñ bi waaj a wax ma nga fa. sëriñ bi daal ne ko sëriñ si ñetti xaaj lañ. am na cheikhu taalimin, sëriñ buy jàngale. am na cheikhu tarbiyatin, muy sëriñ buy yare. am na cheikhu tarqiyatin, muy sëriñ buy yéegal. kon sëriñu taalim, sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. sëriñ Tuubaa ne ko sëriñu jàngale cheikhu taalim ñetti mbir yi lay yittewoo pour mu nekk cheikhu taalim, nga xam ne mooy sa sëriñ bi lay jàngal. ñett yi la war a am. ba ca njëkk, day yor xam-xam bu wér boo xam ne nii day lalu ci alxuraan ak ci sunna, nga xam ne xeeti àtte yi xel di àtte woo yépp da koy amee. anam yi ñu déggee masala yi yépp ak tegtal yu wér yi ñu sukkandiku yépp da koy am. kon boobu mooy charte bu njëkk bi ci cheikhu taalim, day am xam-xam bu wér boo xam ni day sukkandiku ci alxuraan ak sunna. mboolem yi ñu natt xel ci yi ñu mën a àttewoo ci xel yépp moom la koy gunge, ak anam yi ñu mën a déggee masala yi teg ko ci tegtal yu wér da koy xam.
kon loolu mooy élément bu njëkk bi ci cheikhu taalim. bu ñaareel bi mooy dafa war a yor làmmiñ wu leer woo xam ne ni lu mu wax kenn du ne kii loolu la ci jublu woon wala nii laa ko gisee lu mu wax day leer nañ. ñetteel bi mooy day am xel mu leer, xel moo xam ne nii dana ci mën a xame fi muy teg xam-xamam, xel moo xam ne nii dana ci mën a fegal boppam wépp melo woo xam ne nii dana mànkil diineem wala wépp melo woo xam ne nii dana mànkil àddunaam. xel moomu nag moo koy may muy wattandiku nekk ku ragal yàlla ba pare set. loolu màndarga muñ koy xame xel moomu mooy bu kaneen amee dëgg da koy nangu, da cay feeñalug maandu, da koy nangu. moom daal fu dëgg nekk rek day taxaw ànd ak loola. nga xam ne foo xam ne nii xamut du sa wax xam ma. nga xam ne lépp lu muy wax du ne defe naa, lépp lu muy jëf du ne defe naa, pas-pas bu muy am du ko teg ci defe naa. ñett yi ku ko boole mat nga cheikhu taalim. kon ñu baamaat ko, bu njëkk ba mooy day am xam-xam bu wér boo xam ne day tegu ci alxuraan ak sunna, ba pare la koy gunge muy àtte yi nga xam ne moom la xel di àtte moo koy gunge, ak anam yi nga xam ne moom la ñu mën a déggee masale yi tam tegu ci ay tegtal yu wér da koy xam. ñaareel ba day yor làmmiñ wu leer naññ woo xam lu mu wax kenn du ne lii la bëggoon a wax. ñetteel ba day am xel mu lëng moo xam ne nii fépp fu dëgg feeñe da koy nangu, bu xamut ne xam ma dem gëstuwaat. lépp lu muy wax wala lu muy jëf wala lu muy fas ci xam-xam la koy teg waaye du ko teg ci defe na. kooku mooy cheikhu taalim. sëriñ bi ne ko bi loolu jàllee nag ma leeral la cheikhu tarbiya. mu ne ko cheikhu tarbiya moom ñetti yi lay aajowoo, bu ci benn manqué rek mëtu cheikhu tarbiya. bu njëkk bi mooy day xam nit ñi, day xam jëmm yi, day xam seeni mbiri li feeñ da koy xam, li nëbbu ci ñoom da koy xam. nga xam ne lu ca mat ca nit ka da koy xam, lu ca manqué da koy xam. ndax melo woo dana sax ci ñoom ak ndax dana deñ, yooyu yëpp da koy xam. la koy waral lay tax melo wii nit ki am mu sax ak lii tax melo wii nit ki am mu deñ, yooye da koy xam. da koy xam-xamin woo xam ne nii da koy teg ci xam-xam ak ci expérience. waaw nga xam ne cosaan yam koy teg moom dara du ci yàq, dara du ca manqué. kon mooy bu njëkk bi, mooy day xam jëmm yi, xam seeni situation yi feeñ ak yi nëbbu, xam la cay mat ak la cay manqué, ak lay tax mu sax ak lay tax mu deñ. nga xam ne da koy xam goo xam day tegu ci xam-xam ak ci expérience. ñaareel bi ci li nga xam ne cheikhu tarbiya faaw mu am ko mooy jamono ji, day xam jamono ji ak ni muy wëlbatikoo. day xam tamit àtteb shariha ak àtteb aada ji nit ñuy dund. day xam texte yi, àtteb shariha ak àtteb aada bi nga xam ne mooy société moom lañ dund. àtte yi da koy xam ci texte yi, da koy xam ci expérience am, da koy xam-xam bu wóor. nga xam ne jëmm yi da leen a xam-xam goo xam ne nii jëmm ju ne dana xam nan lay jëflanteeg moom pour mën koo defar. kon nga xam day xam jamono ji, da koy xam ni jamono ñuy wëlbatikoo. àtte shariha yi da koy xam,
àttee aada yi da koy xam ci texte yi da koy xam bu baax am ci expérience am ci xam-xam bu wóor jëmm yi mu xam leen xam goo xam day mel ne da leen a mos nga xam ne kenn ku ne dana mën a jëflanteeg moom ci li yell ci moom. ñetteel bi day xam nan lay jëfe ci ñoom, nan lay mën a soppaxndikoo ci ñoom, nga xam ne lenn lu ne da koy teg palaasam, nga xam topp lu muy def rek du lu muy làmbatu, nga xam du ko teg ci bànneexu bakkan, du ko teg ci bëgg àdduna. li ñu mujj wax nag moom sëriñu tarbiya du ko mënu koo am ci lu dul sàmm gu wóor, nga xam ne lépp lu muy def rek dana ca bàyyi xel yàlla, ak dëdd gu wóor gu mat sëkk, dëdd goo xam ne nii ak sàmm goo xam ne nii mi ngi bàyyi ko ci gëm gu wér goo xam ne nii moo koy may mu bàyyi lu dul yàlla ak teggin yu mat sëkk. kon loolu mooy cheikhu tarbiya ñu baamuwaat ko. bu njëkk bi mooy jëmm yi mu xam leen, seeni situation yi biir ak biti mu xam leen, lan mooy tax mu mat, lan mooy tax mu wàññiku, ak lan mooy tax melo yooyu sax, ak lan mooy tax melo yooyu deñ, nga xam ne da koy teg ci xam-xam ak expérience boo xam du manque du yàqu. ñaareel bi ci melo cheikhu tarbiya mooy day xam jamono ji ak nan lay wëlbatikoo, attey shariha yi da koy xam, attey aada yi da koy xam ci texte yi, ci expérience, xam-xam bu wóor, boole ko jëmm yi ak ruu yi da leen ni mos goo xam ne ni kenn ku ne day mën a jëflanteeg moom ci li yell ci moom. ñetteelu melo cheikhu tarbiya mooy nan lay soppaxndikoo ci jëmm yooyu ba lenn lu ne mu teg fa la fa war a ne, nga xam du ko teg ci bakkan, du ko teg ci àdduna, loolu da ko war a xam. loolu nag mënta am ci lu dul sàmm gu wóor ak dëdd gu wóor ak teg bi ñu mat sëkk. sëriñ bi daa cee teg ne abu aliin as-saqafi radiyallahu anhu wax na ne abu aliin as-saqafi nag mooy abu aliin muhammad ibnu abdul wahab ibnu abdurrahman as-saqafi an-naysaburi ash-shafi'i mi ngi faatu 328 ci gàddaay gi. ku dëddu woon la, jaamukatu yàlla bu mag la woon. lii ñuy wax boo demee ci siyaru a'laami nubala ma nga fa, wala tabaxaatu suufi li sulami yi danga ko fa fekk. sëriñ Touba nag ne abu aliin as-saqafi yi moomu nee na mu ne benn waay bu dajale woon xam-xam yépp te ànd ak kuréeli nit ñépp, kuréel bu ne mu ànd ak moom, kenn du roy ci moom lu dul ay tegginam da koo jële ci ab sëriñ wala ab imaam. kon loolu ma ngi fay junj sëriñu tarbiya. sëriñ Tuubaa daal di cay teg ne al Junayd tamit wax na ne al Junayd mooy abul xaasim ibn muhammad al xaraz al xawaari mi ngi faatu 297 ca gàddaay gi. moom ci kenn ci sangu tasawuf yi ci la bokkoon ca mag ñi ci sëriñ si. boo demee ci xulyatul awliya da nga ko ca fekk, siyaru a'laami nubala tamit da nga ko ca fekk boobu ñu waxoon, ak arisalatul xashiriya. sëriñ Tuubaa ne Junayd moomu nee na sunu xam-xam bii ñu ngi ko tënk ci alquran ak sunna. kon ku du diglu addis doo toog ak boroom xam-xam yi dégg fiq, doo jël say teggin jële ko ci ñi yaro, képp ku la topp da nga ko yàq. kon loolu ma ngi fay junju sa xam-xam da nga koy jële ci cheikhu taalim
ba pare jële ko ci cheikhu tarbiya nga xam ne da ngay jàng ci cheikhu taalim ba xam dem ci koo xam ne nii cheikhu tarbiya la nga jële fa say teggin mu yar la. sëriñ bi daal di continuer ne ibnu ataillahi tamit wax na ci alxikam mooy alxikam al ataiya ci sharab ibnu abbad. sëriñ Tuubaa ne ibnu ataillahi tamit wax na ne laa tasxab man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. bul ànd ak koo xam ne nii xaalam du la buurloo du la jógloo xaalam du la maas te ay waxam du la tegtal yàlla kooku bul ànd ak moom. kon sëriñ bi jeexal na ci cheikhu tarbiya mu ñëw ci cheikhu tarqiya nag. Sëriñ Tuubaa ne cheikhu tarqiya moom ñetti màndarga yi la am. ba ca njëkk mooy saa boo ko gisee moom cheikhu tarqiya da ngay bëgg a am pasteefu jëf. Sëriñ Tuubaa ne looloo tax gaa yu baax yi am ñu doon wax ne kunna ida fatarna nadarna ila muhammad ibni waasix fa amilna alayhi usbuhan. dañ daa def buñ yokkatee buñ tàyyeelee buñ masaa xool waliyu mag wi di muhammad ibni waasi dañuy joxaat cawarteeg ñu mën a jëfaat semaine. muhammad ibnu waasi mooy abu abdullah muhammad ibnu waasi ibnu jabir ibnul axnas moom mi ngi faatu 123 ci gàddaay yi. moom wali yu mag la woon nekkoon ku ragal yàlla te mën a jaamu yàlla. li ñuy wax boo demee ci at tabaxaatul kubra libnu saad da nga ko ca fekk. da nga ko fekk tamit ci xulyatul awliya da nga ko fekk tamit ci séeru alaamin nubala. sëriñ bi nee na kooku moom boo ko gisee sëriñu tarxiya gis nga koy gis rek dalay dolli pasteef. boobu mooy melawu njëkk ci cheikhu tarxiya. nee na melawu ñaareel wi mooy buy wax ak yow day yokk sa xaal. wax gi muy wax ak yow rek day yokk sa xaal. boo ko gisee da ngay am pasteefu jëf. waaye ñaareel bi mooy bu waxee ak yow wala ngay wax muy wax ak yow day dolli sa xaal. Sëriñ Tuubaa ne looloo tax abu muhammad abdusalaam ibnu mashish di wax lii. ibnu mashish moom mu junj nag moom li ñaan al maghrib daanaka mën na ne mooy seen kilifa. moom la ñoo abdusalaam ibnu mashish ibnu abi bakr al xasani al idrisi al maghribi mi ngi faatu 622 ci gàddaay yi. boroom xam-xam bu bari woon xam-xam te daa jëfe xam-xam bokkoon ci wàlli yu baax yi. boo demee ci tabaxaatu Chazili al kubra da nga fekk li ñu wax. wala boo demee ci al qutbu shahid abdusalaam ibnu bashish li docteur abdul halim mahmoud da nga fekk li ñu wax. Sëriñ Tuubaa ne looloo tax abu muhammad abdusalaam ibnu mashish di wax ne bul ànd ak koo xam ne nii day jël boppam teg sa kaw day gënal boppam ci yow. nee na kooku foo ko fekk ku soxor la ku bon la. bul ànd ak koo xam ne nii tamit da lay gënal yow ci boppam ndax nee na loolu néewaana loolu di continuer. moom kay ki ngay àndal mooy koo xam ne nii saa suñ ko tuddee faw ñu tudd yàlla fàttaliku yàlla. da ngay ànd ak koo xam ne nii saa fuñ ko tuddee wala ñu fàttali ko dañ fàttaliku yàlla. kooku de boo àndeek moom bu dee mi ngi fi suñ boroom doy na ko sëkk ndax moo ko def ni mel.
bu fi nekkatu tamit suñ borom dana ko mën a remplacer nga xam ne kooku saa fuñ ko tuddee rek xol yi day gën a leer boo jàkkaarloog moom tamit day mel ne da lay ubbil kumpa yi kon kooku mooy sëriñu tarqiya melaw ñaareel waa ngoog melaw ñetteel wi nag mooy jaxasoog moom day yëngal leer yi day jeqi leer yi maanaam tappib wali wilaaya kamal tappib matuk wilaaya leer ya fay ne dafa mel ne booy jaxasoog moom leer yi day jeqeeku di yëngatu kon ñu baamuwaat ko sëriñu tarqiya bu njëkk bi mooy gis gi nga koy gis dalay dolli passé fu jëf ñaareel bi wax ak moom day dolli sa xaal ñetteel bi boo jaxasoog moom jaxasoo gi ngay jaxasoog moom day yëngal di jeqi leer yi kon yemandi foofu bu ñëwaatee sëriñ bi dana àggale leeral bi ndax jeexagut ci wàllu sëriñu tarqiya bi dana ñëwaat tamit benn bu ne ci ñoom fan la tegu ci sunna ak ci alxuraan buñ jeexee loolu nag sëriñ bi daal di ñëwaat beneen fat tontu boo xam ne nii da ciy tontu laaj buñ ko laajoon ci koo xam ne nii sëriñam dafa faatu wala digganteem ak sëriñu am lu dox ca diggante ba nan lay def koo xam sëriñam dafa faatu nan lay def bëggee ajuwaat ci kenn yu demee noonu kon bii kon moo nekk suñ fukkeelu xaaj juróom-ñett di 18e partie ñu ko doon sukkandikoo ci al majmuhat sughra boobu ñu doon wax kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf